soxor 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 ca yàlla noonu la mbokki ki nga xam ne mooy Woulimata daal di ñëw ngir dox tànki njekk intervention diggante Woulimata ak xale bu jigéen bii di Fatima. Woulimata nag amoon na tiitaange ak njàqare ak naqaru xol ba mu gisee Fatima ci loxoy mbokkam yooyu ndax Fatima day xale bu léej bu teggi ndawal bu ñàkk yar ndax su yaru woon du dem ca nijaayam yooya ndax nag xamul lan moo xew waaye Woulimata ba mu leen gisee dal ak teggin comme ay càmmiñam mu jox leen cër daal leen nuyu ñoom it ñu fay ko mu xool Fatima daal di fas kanamam jàpp njàmburam daal di leen mbaa sonnoo leen ci yoon bi ñoom ñu ne ko déedéet mu ne leen jàllee si biir noonu mbokki Woulimata yi daal di wax Woulimata ne ko ñun de xam naa dafa am yitte yu am solo yu ñu war a doxi ji yooyu daal moo ñu tënk te bëgguñu fee yàgg di la sonal ndax yow moom bu ñu fi ñëwee wax dëgg yàlla dañuy nekk di jéem a teral ak di ñu defal ay teraanga te loolu day métti jamono neexul moo tax daal dañoo bëgg ñu waxtaan ak yow tuuti rek mën nañu wax taxaw fii sax waxtaan mbirum Fatima mii moo ñu andi. Woulimata nag ma nga am lu ko naqari lool ci ñëw gi fa mbokkam yooyu ñëw ci anam bañ fa ñëwee noonu mu déglu leen ka ca njëkk daal di wax ne ko ñun dey xale bii di Fatima sunu jarbaat la yaayam ak yow ñoo bokk lépp kon nag tey ji ni Fatima ñëwee am jafe-jafe ñëw ci ñun tey sa doom yi bu ci kenn amee woon jafe-jafe itam sañ naa ñëw ci ñun ndax ñun ay nijaayam lañ waaye itam ñëw gi nga xam ne Fatima ñëw na ko ci ñun dafay firndeel rek ne ku jaaxle da ngay dem ci say mbokk te kër googu ak kër gii benn la ba tax na maa ngi lay ñaan lépp loo ko jàppaloon nga baal ko te yàlla tax te nga jéggal ko te itam nga bàyyi xel bu baax fitna ak jafe-jafe yi dox sa diggante ak moom xam ne xale la rek daa xamul dara noonu lépp bàjjan Woulimata ma nga ne cell rek noppi bi kenn ki waxee ba noppi ka ca des te gën a féete ndaw daal di moom itam daal di yëkkati kàddoom daal di ne ko man de li sama mag bi wax du ma ci teg baat ndax mooy sama kilifa bu waxee ba pare mënu ma cee teg dara waaye daal li tax ñu ñëw mooy ak mbokk moo ñu yëkkati tànki mbokk moo ñu yëkkati xale bu jigéen bi dafa ñëw ci ñun fanaan suñu kër ñu téye ko comme ni ñu téye suñu njaboot bi ñu ko gisee dañoo xam ne suñu jarbaat moo fi ñëw niki sa doom bu ñëwoon ci ñun am jafe-jafe dañ ko war a fat ndax ay nijaayam lañ waaye nag li la sama mag bi wax loolu laa lay wax rek nga jàppale ko te nga jéem koo comprendre ndax xale matul te itam yaayam new fi kaddu googu nag naqari bàjjan Woulimata mu wax ca xelam daal di ne waa man lan la ma Fatima teg nii ay sama gàcc gi day sama mag gi dem àllaaxira bu ko fekkee woon xam naa ne mooy doon deuxième bu fekkoon deewoon na ba pare dina deewaat ñaari yoon sunu mbokk yi ñëw suñu kër gi diñu tànqu di xam suñuy problème di ko régler ak ñii fi ñu jaar ak ñoom yëpp sama mag bi feebaram mbekk li mu doon dund ak yëpp ñoom ñu toog seetaan ko yu bari yoo xam ne dañ ci ñëwaat histoire famille la yu yàgg tey jii Fatima mën a ñëw def jëf ji ay Fatima di mii day daal ni déggal ñii li ñuy wax fi mu ne bu kii waxee jox kii maanaam fi mu ne xam naa ne dañuy wax ci kaw rek waaye li xew nii neex na leen lool ndax ñii xam naa leen bu baax ñoo bokk te am na fu ñu jaar te bëggoon naa dund ba dee te duñ ma xamal dara waaye yàlla baax na noonu mu wax ci xelam déglu leen ñoom ba ñu wax ba noppi mu xam ne comme ay góor lañ te ay kilifaam lañ te mbokk lañ ak lu mën a xew rek tànk yu rafet lañ wax ne moo leen yëkkati soxlawu leen mu leen tontu bu ñàkk kersa wala bu ñagas na bàyyi mu sedd rek mu teg lépp ci loxoy yàlla mu daal neen waa baax na dégg naa li ngeen wax dinaa ci bàyyi xel
waaye nag Fatima mi jotewuñu dara man ak moom dama ko doon éduquer di ko yar rek dox bi mu doon dox moom laa ko doon tere moom nag mu fippu di ma tontu loolu moo indi suñ jafe-jafe yi waaye incha allah dinaa ci bàyyi xel. noonu ñoom ñu ne ko kon baax na noonu nag la Fatima ñoom ñu ne ko mën ngaa dem ca sa néeg dellu sa néeg nag boo demee nga góorgóorlu te nga xam ne kii sa yaay la lépp lu mu la sant nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko. noonu mbokk yi daal di wëlbatiku daal di wane ginnaaw ki nga xam ne nag moom mooy Wulimata moom daal di dellu néegam ànd ak naqar xol waaye mbokk ya ñoom ba ñu wëlbatikoo di dox génn kër gi kenn ki daal di ne lii bu ma dal woon bu amul woon rek ma rus ka jaras ne ko wallaay lu wér nga wax de Wulimata xamoon naa ne bis bu mel nii dana ko am ak ñun te xam naa ne des na yeneen ak keneen lii bu amul woon ma rus ndax ñoom dañuy suñuy mbokk xoolal fi ñu jaar ak ñoom yëpp ñun daal dañoo jël seen yoonu bopp jàpp ne ñoom ñoo ñu gën xam nga bi fi seen yaay di nekk affaire xàjjaloog féewaloog jàpp na ñun suñu yaay daf leen a bañ lu ne ñu def ko ba beru seen berug bopp tey ñoo ngi nii néew nañ doole bu ñu amee problème ñun lañu yaakaar magam bi gaañu na fi mu ne Wulimata day sagu rek waaye xam naa ne am na yeneen problème yi muy dund te bëggul ñu xam ko waaye yàlla baax na. noonu mbokk ya daal di wax lu leen neex ci Wulimata te loolu dëppook li Wulimata di xalaat ci ñoom ñu wéyal seen yoon Wulimata nag des néegam jaaxle lool soppi xar kanam ak dundinam tayal loolu mel ni ko découragé ci àdduna daal di woo doomam bu góor bi nga xam ne mooy ab taawam ndax yàlla dégg na ko ñetti doom la am kenn ku góor di ab taawam ak keneen ka ca topp di jigéen ak caatam mi nga xam ne itam góor la noonu mu woo ki nga xam ne moo ca xaw a nekk mag te xaw a xàmmee mu toog waxtaan ak moom ne ko nag dama bëgg nga bàyyi xel bu baax li ma lay wax xam naa ne nekkinu kër gi dina soppeeku ndax liggéey yi nga xam ne dama ko daan sant sama doom yi fi nekkoon muy Aïchata ak Fatima bi Aïchata demee sëy Fatima laa bàyyi woon mu koy def ma di ko jàppale fii mu toll nii nag xam naa ne Fatima ci boppam dama koy bàyyi ak sagoom parce que lim ma def métti na ma lool ndax jaxase na ma ak samay mbokk ba noppi itam ku ma warul yëpp fexe na ba mu yëpp ma su ma génnee ci koñ bi ni ma nit ñi di xoolee laa xam ne mbirum Fatima nit ñaa ngi koy ngurumtu di ko wax ci suuf kon li gën ci man mooy ma bàyyi ko bañ koo lijjanti ci dara seetaan ko bu soxlaa dara laaj ma ko ma jox ko li ci des ma teg ko ci loxo yàlla ndax mënu ma koo génne mënu ma koo sànni sama doom la ni ma la juree laa ko juree waaye nag damaa jàpp natt bu ñu yàlla teg la ñu war koo muñ léegi nag dama bëgg soo jàngatee ba wàcc nga di ma jàppale naam góor nga waaye nag di ma jàppale ci yenn liggéey yi nga xam ne mooy liggéeyu kër gi Fatima moom ñu toog di ko seetaan bu liggéeyee baax na bu liggéeyul baax na doom ji ne ko yaay amul benn problème bul yaakaar ne mukk at yi ma am tax na xaw ma li xew maa ngi bàyyi xel lépp li xew ci kër gi sa diggante ak Aïssata mi fi nekkoon nekk sama mag ba ci Fatima mii seen diggante yéen ñaar ñëpp ku ci nekk yi muy doxee ak yow maa ngi koy gis te xam naa ko te incha allah dinaa bàyyi xel bu baax li nga ma wax noonu bàjjen Wulimata daal dina ko mën ngaa dem noonu nag la doom ji daal di demee nekk ci liggéey bi di jàppale yaayam ci kër gi waaye du tuddante Fatima da koy romb di wëy Fatima nag mel na ni looloo ko gënal ndax fi mu ne am na liberté day génn di doxi heure bu ko neexee mu ñëw di def lu ko neex noonu nag la mbir yi demee woon ci ay bés yooyu Aïssata dafa yëgoon ak soppeeku ci yaramam mu dem l'hôpital ngir xool yaramam waaye docteur ya xamal ko xabaar bu neex ne ko da nga ëmb maanaam da nga tollu diggante Aïssata loolu doolee ko mbégte lool mu xabaar ko borom këram di topp ay visitam di dem di ñëw nekk ci mbiram waaye léegoo léeg mu yónnee xaalis ki nga xam ne muy Wulimata di rakku yaayam boobu leen yoroon bu ko jëkkëram yónnee xaalis léegi daf koy xaaj ci dëgg bi benn xaaj bi mu yónnee ko Wulimata
ngir jàppale ko ci kër gi mais ci itam rakkam ji nga xam ne mooy Fatima. Wëlimata fu mu toll daf koy ñaanal yow de doom ju baax nga yow de dama am fier ci yow am mbégte mu rëy itam ci yow xam naa ne day ba àddunay tukki jàmm rek ngay am yal na yàlla barkeel sa ëmb boobu nga am ci doom ju barke doom joo xam ne àdduna yépp a koy xam ci mbaax ak yiw yooyu di ñaan yi nga xam ne Wëlimata di tàntaam waxtu wu nekk daf ko koy ñaanal waaye nag Wëlimata da koy nëbb nekkin yi nga xam ne rakkam nekkee ne ko ci kër ga ndax xam na ne Aysata dafa tollu diggante te jigéen dafa néew doole am na yooyu su koy wax mën na ko indil jafe-jafe ak ay xalaat ba mu indil ko jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam mu préféré bàyyi noonu rek xool moom pexe mi mu mën a def ba digganteem ak Fatima mii lim ci bëgg mu am ko donte ne léegi nag dafa bàyyi Fatima mu nekk ci li ko neex waxatu ko dara waaye bi ñu doxalee ab diir jamonoy dox bis yi di dem weer yi di dem ki nga xam ne moom mooy Aysata ëmb bi di gën a sori Fatima di gën a nekk ci lu ko neex lijjantiwul kenn faalewul kenn njàng mi sax dafa dem ba sooxe ba ca l'école ba xamal nañu ki nga xam ne moom mooy Wëlimata ne ko sa doom ji kat di Fatima dafay tardé jouru jàng bu ñëw classe day fekk mu naaj léeg-léeg bis yi du ñëw ba noonu lañu ko mujj dàqee ca école ba Fatima daal di bàyyi am njàngam léegi defatul dara lu dul xëy toog Wëlimata léeg-léeg sax mu jéngu xolub mbokk jàpp ko mu woo ko waxtaan ak moom waaye ci dal rek ak nooyal laaj ko lan moo tax dematoo école lan moo tax nga tardé mais toujours Fatima daf koy jox ay raison Wëlimata su ko tontoo Fatima xaw a dëgëral mu daal di koy bàyyi noonu lañ doon dundee jamono yooyu bis yi di dem ki nga xam ne mooy Fatima di fréquenté waa koñ bi am liberté lool ñoom itam ñu seetlu ne Fatima léegi dafa am liberté kenn waxatu ko dara waaye bi ñu laajee Fatima daf leen xamaloon ne leen sama nijaay yooyu kat ñoom ñoo ñëw waxtaan ak sama tante ji mu may ma jàmm boobu la ma Wëlimata may jàmm loolu nag tax na noonu yi nga xam ne ay noonu Wëlimata lañ ne ca koñ ba dañuy kokkali Wëlimata ak di ko ree bu ñu ko rombee di gaarawaale di sànni ay baat comme si Wëlimata daal da doon jaay soxor ak siis ak iñaan waaye ay mbokkam lijjanti nañ ko ba léegi toog na palaasam waaye loolu def ko naqaru xol léeg-léeg mu daaneel ko ak tawat goo xam ne Wëlimata dafay dem hôpital ngir xool yaramam dem na ba sentir ne amatul wér gu yaram waaye bi mu demee dernière visite am docteur bi xamal ko ne ko yow day defal attention bu baax ndax sa xol bi dafa commencé di jeex dafa am naqar booy démarrer sa biir xol moo commencé di lekk sa xol bi loolu nag mën na la indil jafe-jafe yu bari dal di koy bindal ay garab ngir mu koy naan ki nga xam ne nag moom mooy Wëlimata bi garab yi chéré dafa woo Aysata waxtaan ak moom Aysata yónnee ko xaalis bu takku boole ci nag di ko digal ngir mu sàmm wér-gu-yaramam xamal ko ne ko yow nag yaay sunu yaay yow rek la ñu am sa wér-gu-yaram sunu intérêt la kon dimbale ñu rek lépp loo mën ci wér-gu-yaram nga def ko waaye mbaadu li may xalaat mu am Wëlimata ne ko lan ngay xalaat mu ne ko mbaadu Fatima da lay teg lu la naqari wala mu la koy def Wëlimata ne cell ba mu yàgg daal dina ko déedéet Fatima maa ngi góorgóorlu sama diggante ak moom yow bu liggéeyante loolu yow liggéeyante sa ëmb bi rek looloo am solo noonu Aysata tàmbali di amul duut ak ñaari xel ci diggante Fatima ak ki nga xam ne mooy Wëlimata ndeysaan. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram
itam loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500. bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoog Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. waaye nag ci diir boobu ci la xale bu jigéen boobu di Aysatu daal di am doom premier doomam ab taawam nekk góor. Aysatu am mbégte lool bi mu génnee hôpital daal di yëgal xabaar bi ki nga xam ne moom mooy yaayam di Walimatu loolu wàññi na naqar ak stress bi mu amoon ci biir xolam. am mbégte lool ci ki nga xam ne mooy Aysatu mu def ko taawa bu jigéen mu am doom ja nekk góor mu koy ñaanal ñaan yu rëy yu am solo mu xamal ko ne ko itam xabaar boobu nag ma ko waxal Fatima mu dégg ko. Fatima ba mu ko déggee itam lijjanti na ba am numéro téléphone Aysatu daal di koy woo. Aysatu ne ko waa yow gëj naa la dégg de lu xew mbaa jàmm la. Fatima ne ko yow kay man maa war a waroo wax yow toujours booy woote Walimata ngay woo nangoo maa woo lan moo xew yow bi nga demee sëy yi ba léegi ñaar yoon nga ma musa woo te yépp ci téléphone Walimata nga ma woowee. Aysatu ne ko yow Fatima Walimata mooy sa morom ba nga koy wax Walimata doo ko wax yaay mu ne ko waa sama yaay la waaye ni ma sonalee fii li ma fi def commencé di wax. Aysatu ne ko loolu mën a def moom moo la ko war a def dafa bëgg rek nga am éducation bu baax. noonu Fatima ne ko waa génn ci loolu sax man loolu pare naa ci sax léegi li mu lay laaj mooy lan nga am góor wala jigéen mu ne ko góor. noonu Fatima daal di ne ko waaye ndokkale waaye commencé nag di waxtaan ak moom ñuy tooñante noonu entre sœur ak moroomu sœuram maanaam ay mag ak rakk yu jigéen. bi ñu waxtaanee noonu ndeysaan ba Fatima coupé téléphone bi soppi xar kanamam nga daal di saxaar mu wax ci xelam ci man daal yàlla dafa ma indi ci àdduna rek ngir di ma mbugal xoolal sama mag bii Aysatu am na jëkkër ba am doom man maa ngi nii taxawaalu yoruma dara man daal lii jaaxal na ma. coxor nag tàmbali koo dugg waaye bu ñu ci tegee ñaari fan nag benn bis Walimatu di bale perron bi ba dugg ci bâtiment ki nga xam ne mooy Fatima ndax gis na ne Fatima léegi defar néegam sax nangootu ko moo tax léegoo-léeg dafay dugg néeg Fatima di ko lalaat ak di ko bale ndeysaan waaye jour boobu dafay dugg ay 15 heures jàpp 16 heures diggante 3 heures jàpp 4 heures mu bett Fatima ak benn xale bu góor ñu toog ca kaw lal ba di waxtaan ba ku nekk di teg loxo sa morom ba mu leen bettee rek dafa tiit daal di tudd yàlla Fatima daal di tiit nag moom it daal di rus xale bu góor ba daal di yollee ko gaaw génn waaye noonu la ki nga xam ne mooy Walimata rek daal di daanu ba mu daanoo Fatima daal di yuuxu doom di ñëw te nu ko yow Fatima la nga def sama yaay noonu Fatima ne ko def ma sa yaay dara daf maa fekk ci néeg bi mu toog rek mu yuuxu waaye man def ma ko dara doom ji nag daal di mer daal di daw woote ji cokoñ ba ñi nga xam ne ñooy dëkkandoor yu baax ya di ay wëlëre yaayam ñooñu daal di ñëw ba ñu ñëwee gaaw ko jàppoo dugal ko ci oto yóbbu ko hôpital noonu nag Walimata dem hôpital waaye ba mu àggee médecin yi dugal ko urgent ndax boobu xol bi daanaka jeex na ndax naqar ak coono ak tawat yu mu yàgg nekk ci yaramam ci ay mbir yoo xam ne daal jéggi woon na dayo defu fa lu mat 30 minutes maanaam 30 simili docteur ba génn daal di wax ak dëkkandoo ba ko fa andi woon ak doomu Walimata bu mag ba ak Fatima ñeen leen ki ngeen fi andi nii tawat gi daf koo daaneel daf koo sonaloon xol bi dafa dem ba jeex finalement dañ ko doon jéem a jàppale mais dafa mujj ñàkk bakkanam maanaam daal dinay faatu rek ñoom ñu daal di yuuxu ku ne yann sa loxo yàlla yaay jalla jalaala wa yàlla yaay rabbil jamaa pour yàlla dundu ta doonee yàlla yaa ko moomi yaari buur bi ma boroomee ndeysaan ku bëgg a xam suite bi lan moo ci topp xaaral épisode 11 bi
fi la ñëmale épisode 10 bi ñu jox leen dig daje épisode 11 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. soxor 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 soxor